dal leen ak jàmm ñu xëy tàqaat ñi di yéenekaay xëyandoo naka tàmbaleeg le mandat yéenekaay moom mi nga xamante dikkaat na ci wàllum validation liste nationale bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci législative yooyu naka opposition bi naka ànduñu ci de bañ nañu ba tëri suuf waaye itam ñoo ngay menacé naka liste boobee naka duñu nangu benn yoon mu daal dee bokk ndax naka amul leen loo xamante ni si la ñu sa def naka méngoo na ak yoon loolee tax naka ñoom ñàkk nañu daal dee xartu waaye itam enquête yéenekaay dikkaat naka ci Ousmane Sonko bi nga xamante ni sax la muy dox rek moo di ñu fexe rek bu invalider liste Benno Bokk Yaakaar di seen liste nationale bi gannaaw naka bi ñu jàppee ne dafa am lu ñu ëppale naka ci wàllum parrainage loolee naka yoon mayewu ko Ousmane Sonko naka di jouer naka fi mu doon ni naka son vaatu loolee da yéenekaay bi xëy fësalee naka ci xëtam bu njëkk leaderu Pastef boobu naka désormais naka benn combat rek moo am te Benno Bokk Yaakaar du ñu nangu benn yoon naka mu bokk ci départ élection législative yooyu li ñu mel naka moo tax Ousmane Sonko moomee naka di woote ab rassemblement bu mag ci fan yi di ñëw ëpp naa def di Aminata Touré moom naka damuy xamle rek moo di ñoom waa Pastef li ñu nekk di def ci jamono jii ak mbirum xale dëgg la waaye nag xam nañ ne lépp lu ñuy wax ci kaw ba suuf amul leen loo xamante ni si wér na ci ay caaxaan dong la ñu nekk Les Échos yéenekaay ne mbirum kàddum Ousmane Sonko mu yëkkati ni ki barki démb naka tax na naka bu am ñu bëri ñoo xamante ni daal dinañoo mer de ubbil yéenekaay bi Les Échos ni naka Moussa Tine moom la daal dinay désister bu baax a baax ci poste bi nga xamante ni moom lañ ko joxoon nekk ci liste nationale boobee naka moom naka gedd na poste bee daal dina koy sànni renoncé wu na si bu baax a baax ci poste boobee nag nekkoon na ñaar fukk ak benneelu place bi moom naka la ko tax a merloo rek moo di kàddu yi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko yëkkati moom rek moo tax daal mu ne fi mu ne nii naka loolee nag bokkatul ci dem na yoonam Le Quotidien yéenekaay ne Benno Bokk Yaakaar ak frustré yi nga xamante ni ñoo juddu gannaaw ba ñu tànnee ñi war a dem ci élection yi loola ak léegi nag Macky Sall mu ngi xool nees def rek ba joyanti loolee tax naka yéenekaay bi ne Macky Sall moo ngay posté calmam ndax mu ngi préparé ab lettre boo xamante ni si dina ko jébal militants yi ngir ñoom ñëpp nag ñu mun a ànd ak dal ànd ak li nga xamante ni si moom la ñu def di tànneef bi ngir élection yi ñu jëm nag ñu mun ci amub ndam ndax ndamu ñooñu nag mooy ndamu APR te mooy ndamu coalition Benno Bokk Yaakaar kon ñëpp a si war a ànd rek jàpp liggéey nooree la ko président de la république bëggee Ousmane Sonko moomee nag ak kàddu yo mu yëkkati nekkul ne rek yenn ci militant la merloo de merloo na ñeneen naka ñi nga xamante ni si moo di waa société civile bi gannaaw bi nga xamante ni moom tudd na leen naka ci mbir yoo xamante ni daanaka neexul leneen ñoom nëpp nag daal dinañu indi ab tontu waaye jàpp ni naka moom loolee mu yëkkati naka amul leen loo xamante ni waroon na ko wax waaye naka ñu ngi koy xaar ndax jàpp nañ ne naka Ousmane Sonko ak ñoom naka mbootu mboyo la te mbootu mboyo moom xaar ko rek ca taatu ndaa la Le Vrai Journal dikkaat naka ca la ko dalee présidentielle 2019 ay yeewi askan wi naka Ousmane Sonko touché moralement piégé politiquement ndax Ousmane Sonko moom i naka ñu bëri jàpp nañ ne fi mu ne nii naka daanaka am na lu bëri loo xamante ni ci ay njuumte def na ko ndax si jamono joojee naka wàllu moralam naka daanaka gars yi dañ koo laal bu baax waaye itam politiquement dañ koo piégé ndax Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi ñu génn naka moom rek moo àndoon naka waaye naka am na lu bëri loo xamante defoon na ko si jamono ji naka mu ne yor naka ànd ak waa yeewi askan wi booba ak léegi naka problème ya ci la gën a tàmbalee bare naka te moonte naka ñu bëri sa ñoom ñoo nekkoon si système yi te moom nee na daal du ànd ak waa système bi loolee naka dem ba indi ab xiini mii ni ci ëllëgu politique bi nga xamante ni moom la leaderu Pastef bi daal di am renvoi jëm ci verdict affaire Ndiaga Diouf naka Barthélémy Dias moom wax na ay dëggam yu weexkat ci biir yéenekaay bi maître Ousseynou Fall ne naka dañuy jàll ci ab justice boo xamante ni dina mun a fiixal Barthélémy Dias ngir moom itam mu mun a liggéeyal ñi nga xamante ni moo di waa Ndakaaru ndax loolee lañ koy xaaree Bougane Gueye Dany moom fa mu jàppoon ba léegi baaw ko ndax bras de fer bi dox ci diggante moom ak ñi nga xamante ni si moo di waa nguur gi ak législative yi ñu jëm Bougane Gueye Dany nag moom daal dinay attaqué bu baax a baax liste bi nga xamante ni moom la waa Benno Bokk Yaakaar daal dee taxawal waaye itam arrêté bi Antoine Félix Diome daal dee taxawal gëm sa bopp naka ñoom ñaari recours la ñu déposé ci kanamu conseil constitutionnel ngir rek ñaawlu anam bi nga xamante ni noonu la ñu recalé waaye itam di ñaawlu ni ñu bàyyee liste Benno Bokk Yaakaar te mu am si ay yoo xamante ni ay ndëngate la waaye nag xam naa ne lii xeeñ ci dëkk bi neexagul de ubbil yéenekaay bi di Vox Populi ndax Ousmane Sonko ne jamono ji nag faaw ñu tàggatu ci wàllum combat ndax ñi fi ne xeex ak ñoom rek mooy tax rek ñu mun a dégg loolee tax nag ki nga xamante ni moo di Moussa Sow daal di koy tontu naka nee na bu ñu bëggee gee rek danañu fekk ci yoon bi kon mbir mi ay defante la luñ mun a doon ne nañ xam ne nag réew mi moom du seen réewum sénégalais yi la Sénégal ak coupure yi nga xamante ni si ñemee ko nañ ko ci fan yi naka bés bi le jour naka ca la dikkaat nee na Sénélec naka moom dafa tàng ci jamono ji ndax gis na ne lu bëri naka ci ay gàllankoor daal dinañ cee am naka du fourniture bi nga xamante ni dàpp na ni daal dañ dina fournir loolee naka jàpp nañ ni naka loolee moo baaxu ba tax naka coupure yi daal day bëri ay investigation naka ñoo ngi wéy ngir rek ñu jéem a situer responsabilité ndax gis nañ ni si jamono ji moom jafe-jafe yow faaw ñu jéem a xool nees war a def rek bu daal di koy saafara waaye itam naka moom directeur bi xam ne naka balaa yàgg dara ab retour normal naka dinañ ko gisaat ndax ñoo ngi ci liggéey yoo xamante ni si buñ ko dàkkul rek dinañ ko gis saafara léegi-léegi ci wàllum courant googe wax ci li nga xamante ni si moo di wàllum tàggat yaram ak victoire Sokh ba itam ba détrôné Modou Lo Ama Baldé Boy Niang ak Eumeu Sène naka ñoom ñëpp naka boole nañu seen xememteef ngir rek mën a dooleel seenu lamb foofee ca Pikine déggool nag di papaay Boy Niang ci biir yéenekaay bi nee naka fi mu ne nii naka ñoom ñëpp naka ñooy bokk di entraîner ndax ñoom ñëpp naka ñoo bokk li ñu moom te mooy Pikine li ñu bokk di Sénégal buñ ci waxul naka jafe-jafe yi du fi gaaw a jeex ndax jamono ji naka kenn mën a tuta nelaw ba yandoor ndax wàllum agression bi yéenekaay yu bëri naka xëy nañ ko dikkaat wàllum këfaate gi naka ci mel ni moto yi naka mel ni cobbooy ci biir dëkk bi naka di këf alalu jàmbur yi loolee naka dem ba tiital askan wi ci fu ñu jëm jàngeen jëf ba ëllëg